salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi nuyu naa leen ziar leen wàccee leen seen wàccuwaay di nuyu suñu abonné yi di leen jaajëfal bu baax gis nañu topp ngeen di topp waxtaan wi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaan sa borom mu def ko ci seen téere jëf ci safoo ngeen safoo paas bi di ziar baax mbokk yi teewlu yëpp ak fi waxtaan yu jaar yëpp di nuyu suñu keppaangoog jàng wolof ko juróom-benn soxna Mati ñuy teg nuyu ci loxoom. di nuyu keppaangoog jàng wolof ñaar soxna Fatou Konte di ko jox wàccuwaayam ak gaa yi bokkal jotaay bi yëpp nuyu ñëpp ziar ñëpp ñaanal ñëpp jàmm di nuyu suñ kër bopp Touba Ndindi Alaaji yow sëriñ di nuyu ñi topp waxtaan wi yëpp rek ak fu mu mën a jaar ñu ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan sa borom bool ni ko koor gaa ngi dem buy dem yàlla nañ ci bàyyi buy dellu si yàlla nañ fi fekk tey nag ñu war a jeexal ji nga xam ni mooy maanaam njéggal gi mooy fukki fan yi nga xam mooy njéggal gi ñu war a song nag fukki fan yi nga xam ni moom mooy njot sa bopp ci sawara parce que defee kon incha allah ñu andil leen seen naafila bis bi incha allah tey suñu naafila bis bi di guddik ñaar fukk ak benn ñu muy ñeent raka ba ci nekk suratul fatihatul kitab benn yoon suratul ixlaas ñaar fukki yoon kon ñeenti rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon suratul ixlaas nag mooy qul huwallahu ahad classe mbay baal gi moom boo ko waxuwut nii mën nañ ko bañ jàpp kon suratul ixlaas mooy qul huwallahu ahad moom ngay jàng ñaar fukki yoon kon mi ngi noonu su ko defee kon ñu dugale leen seen laayay bis bi kon suñu laayay bis bi ca suratu saba laayay fanweer ak juróom-ñeent saa borom ak ci wax naan lépp loo def ci yoonu yàlla dina la ko wuutal lu ko gën te yàlla nag mooy joxe wërsëg lépp loo def ci yoonu yàlla dina la ko wuutalal lu ko gën te yàlla nag mooy joxe wërsëg ñu def ci njoñse kon lépp loo xam ne daal yaa ngi koy def ci yoonu yàlla te yàlla rek tax lu mu bari suñu borom doonu ko ful te la fa yàlla nag gën a bari fuuf naa moo la jox li nga yor ba nga mën koo joxe ful ko jafewu ko su ko defee nag liñ ciy jàngate mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy def na yàlla rek tax ndax lépp loo def te yàlla rek tax suñu borom dana la ko wuutalal lu ko gën waaye nag lépp loo def ngir nit suñu borom daf lay bàyyeeg nit ñi suñu tuwaan ko wax ca masaalik bu la bàyyeeg nit ñi ndax nit ñi dinañ la fay nit ñi nag amuñu fay ndax boo leen defalee tey ba liggéey ñoo lay xas kon def ba def jeex daal la ca gën mooy defal yàlla loolu doo nga sakkan waaye nit ñi moom boo defee ñu tàgg la boo deful ñu xas la kon du am njariñ joxe nag man su ma ci tolloo sama xel day daan yar ci biir faala ak man a joxe ga macha allah yal na yàlla dolli ko wér gi yaram saayir baatin guddal aw fanam te dolli ko wér su ko defee kon laaj ji loolu lay tegtale lépp loo joxe te yàlla tax yàlla dina la ko wutalal lu ko gën kon joxe taxut a ñàkk mi ngi noonu kon ñu ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom boole ko ñu teg ko suñu baaram ba dajawaat min urudi ila al islah mastadaatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh